xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Cissé Lo di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa APR fësalee seen liste bureau bi ba noppi daal di jël turam daal di ko ciy boole li ni mel daal di nay sabab kookee di Moustapha Cissé Lo daal di génn daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. kii di Moustapha Cissé Lo ne lu waa APR daal di fësal akub liste daal di koy jëmale seen bureau exécutif bi ba noppi daal di ciy bind akub turam ne nu ko sénégalais yi gisee noonu la ko moom itamit daal di gisee ne kenn consulté wu ko ne kenn yëgulu ko li ni mel ne lu leer ba am nag moom mooy que ne moom bokkatu ci parti bi di Pastef génn na fa si lu yàgg a yàgg depuis 2019 ne 2019 la waa parti bii di APR à travers seen bureau disciplinaire bi jëlee woon ndogal daal di koy dàq ci parti boobee di APR ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon président de la République ne boobu ba léegi nag musta jegewaat waa parti boobee di APR àddoog ñoom jëmale ko ci ay mbiru politique donc ne luñ ko boole seen bureau exécutif bi ne dañ koo tooñ ba ñuy amal li ni mel ginnaaw loolee tamit kii di Moustapha Cissé Lo daal di wéyal ne moom dafa daal di bàyyi complètement politique actuellement te ne noonee mu bàyyee politique noonu tamit la bàyyee soxlaatul benn poste bi nga xam ne nit bëgg na ko koo jébbal ne bëggul ñu daal di koy jébbal akub poste nominatif wala ñu daal di koy jébbal akub poste électif ne lu leer ba am moom mooy que ne benn parti rek la am te moom mooy Sénégal ndax Sénégal moom mooy réewam te tamit ginnaaw ba mu bàyyee politique dina daal di participer ci développement wu Sénégal bis bu ko réewu Sénégal soxlaa ngir mu daal di koy jox ay xalaat wala mu daal di koy amal ay jéego jëmale ko ci développement am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.